ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis may la woo xoolal li ci ay labaya waaye yëmul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ni la woo yëmul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ni la woo wootal ci numéro yi rek daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ni la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ni la woo soo fa demee rek di salaamaaleykum pour cent ku bëgg a dégg rek wala bëgg a gis chaque dimanche fekk ñu fa ñu jox leen facette bu bees tax ak saltike wala mara bu bees tey ñu ñëwaat Alaaji Njoogu ñu gis tey léegi koo xam ne liggéeyante bi wala koo xam ne day wut liggéey sani korte yi ak liggéeyante yi ak ñi nga xam ne dañuy xeex seen morom ci biir entreprise ak wala koo xam ne day wut ñu ne ko doo dem loo xam ci loolu am na jamono moo doxe noonu bu fekkee koo xam ne dafa nekk ci entreprise di xalaat lu ko fa jële mën nañ la jox benn secret benn garab guy sax la nii ci kaw suuf si rek ñu jox la doom yi wax la baat yi ñu lay wax nga wax baat yooyu dem sotti ko fi nga xamante ne fa ngay liggéey doomu aadama mënu la faa jële macha allah am na tamit lu ñuy liggéey ci reenu paftan waaw reenu paftan am na luñ ciy liggéey ci kattanu yàlla ak mbaaxam nga def ci liñ ciy def li des nga takk ko lii nga takk ko lii nga suul ko fi nga xamante ne fa ngay liggéey ku la fa jéem a jële jóg fa bu dee directeur bi moo lay xeex sax ñu jële ko fa teg fa beneen directeur macha allah loolu am na mais jamono ji léegi doo dem duma dem bi gars yi léegi ñu bëri dañ naan doo dem duma dem ndaxte Sénégal léegi bëgguñu kuy dem loo xam ci loolu waaw bëri na maanaam da ngay nekk ci benn affaire ñu la fay xeex wala say mbokk sax boog di la xeex parce que wolof Njaay nee na ku rey say mbokk say noon jeex say mbokk sax di la fa xeex wante nag ndaw man li may wax mooy ndaw da ngay jóg ci sa bopp loolu dinañ ko saafara am na sangat yoo xam ne buñ la ko joxee ku la jéemal dara boppam lay lool c'est qu'on dit retour à l'envoyeur maanaam loo xam ne boo ko defee sa yaram tooke la kooku nag suñ la koy sangat bi suñ la koy jox day ànd ak juróom-ñaari puso ak paquetu lañ set ak xalu safara mais nag ci leket nga koy sangoo mais ci kattanu yàlla ak mbaaxam doo koy jàkkaarloog sa bañ day xel di arrière rek képp ku la liggéey tamit lim la liggéey delluwaat ci kawam waaw Alaaji Njoogu dafa am leket bu ma gis ci koñ bi leket bi moom faw ma jël ko la xam lan moo nekk ci leket bii lan moo wundu leket waaw leket bi suñu secret la parce que leket bi moom la ñuy seete ak seetu bii nii suñu bëggee seet tamit dañuy sukk suñu tànk fii dem ci leket bi jàpp ba pare door a ñëw toog fii seet doog a ñëw foofu seet waaw ñëw seet leket bi li nekk ci biir ak lii la ñuy seete moog lii ñoo bokk lii ak lii ñoo bokk moom la ñuy seete mais lekkit sunguf yi ma gis nii nag reen yi waaw sunguf yi ay sungufu sangat la lii la ñuy boole ak lii suñuy dem ci xorondom nga sunguf bu weex bale bu xonq bii ak bii mooy dem ci xorondom ba léegi yii nii ay ndabbu cangat la tamit lële suuru la moog lële moo bokk moog lii waaw lii de dafa mel ni xaw ma nu ko doo séeréer doon waxe de mais dafa mel ni xaw naa koo xamee de waaw lii moom xaw naa koo xamee damaa xamul waaw damaa mënul loolu la ñuy wax pëkkulëg wolof moo koy wax pëkkulëg tubaab di ko wax champignon séeréer di ko wax femme dol bu dee séeréer femme dol lay koy wax bu dee wolof pëkkulëg lay wax bu dee français mu ne champignon moo nekk foofu suuru la nag suuru buñ composé mbuus yi ma gis nii nag mbuus yi lii nii tobbo new la lii tobbo mango la lii selu gaynde la ak selu bukki hey Alaaji Njoogu indi nga affaire de lii nii tànku céeli wewu céeli moom moo nekk fii moom moo nekk nii ay wewu céeli la weewu ceeli waaw moom moo nekk foofu mais ceeli moom yom na waaye weewu selu gaynde ak selu bukki waaw voilà yow moom bii nii tobbo new buñ boole ak juróom-ñaari bopp jën yu bokkul moom moo nekk fii lii nii xobitu ninki nanka la lii ñappantaan bi la lii taggu sarwet sarwet mooy o sarmaak des na Alaaji Njoogu damaa gis fii cuuraay mistaawul jinne damaa gis fii tey ay xànc yi ñu xaatim xànc yi ñu xaatim waaw xànc yi xànc bi lan la lii nag
ci maanaam nit koo xamante ne dañ kaa tooñ ta mënta muñ ci lay dox nit koo xam ne dañ koo dañ kaa tooñ ta mënta muñ ci lay dox juróom-ñaari miim yi ngay ubbi juróom-ñaari miim la buntu yi boo fi dugalee turu nit tëj ko taal safara dugal ci bu defee këriñ boroomam feebar su demee ba def poudre boroomam moom dee rek kenn mënu ci dara kenn mënu ci dara xam-xam bi tamit ñu ngi ko jëlee Guinée Bissau Guinée Bissau lañ jëlee xam-xam bi du suñu xam-xam wante Guinée Bissau lañ ko jëlee maanaam doomu aadama bu ñu tooñ ta mënul muñ parce que yàlla nee na ku la tooñ tamit ta mënoo muñ fayul am na tooñ yoo xam ne kenn mënu ka muñ Olof Njaay ne door fayu ci loolu lay dox mais damaa gis le mbub mu ma gis fee de mbub mi ak béjjën yi ma gis ci waaw lii nii ci wàllu suñu secret lay dox ba tey tamit béjjën bi nekk ci biir jógewul fi mu jóge sori na Mali lañ ko jëlee mbub mi tamit moom lañ ko muure mbub mi tamit suñu mbubu cosaan la seen mbubu cosaan bële tamit mbubu cosaan la ñu muur ko foofu béjjën bële tamit kooku ci wàllu maanaam korte lay dox korte lay dox mooy bi nga xamante ne moom lañ def jam béjjën puso yële ci wàllu korte lay dox maanaam tey béjjën bii nii maanaam tey boo bëggoon kortu nit béjjën bi ngay jël ak puso yi nga teg ko ci kaw layu jël comme layu bii nii jël ay feppu basi teg ci kaw dem ba ca àll ba jat li ngay jat wax li ngay wax maanaam bees ko ñu dem fañ ko yónni fa lay dem tout droit boo ñëwee ba toog sampaat fi ngay samp teg li ngay teg basi yi dem def li ñuy def tourné waat ñëwaat daanuwaat ci kaw layu gon basi yi dañuy dem def li ñuy def ba pare del si waat daanuwaat ci kaw layu bi ngay gis Alaaji Njoogu moom loolu moom xam-xam bu yéeme xam-xam doy na waar di wante nag doy na waar lool mais comme li ma la wax rek dóor fayu am na dóor yoo xamante ne kenn mënu ko muñ fa ngay fayu waaw léegi 100% Guel Thierere aca tey nag ñu ñëw fii nga xam ne fekk fi Alaaji Njoogu Juuf borom ñaamar fekk ko fii nga xam ne mooy alu puut gi muy liggéey lu doy waar lii nag kenn du leen ko wax lii xorondong waaw moom la ko séeréer di wooyee olof o séeréer a leeno ngorondom tey nag Alaaji Njoogu fii lay def ay cangatam gis ngeen ko man de lii yaakaar naa depuis 10 ans gëj naa koo gis man sama bopp 10 ans de gëj naa koo gis fii nag lay defi ay débat bam waaw ñu toppal leen nag Alaaji Njoogu nañ lay def ak njabootam gi nga xam ne toujours fi la koy fekk gis nga béjjën ba fam ko samp Alaaji Njoogu ngi noonu la muy jox waa xorondom nga ci butéel la nekk nag mu koy loolu la séeréer di wax na accuur waaw mu ngi def ay tuuram ay déebam gis ngeen ko lekkat nga fam ko samp ca biir xorondong ya moo nekk noonu am na nag lu nekk ci biir lekkat ba foofu lañ nen gis nga ko mu ngay tuur lu weex kooku mooy Alaaji Njoogu mu ngi tuur lu weex li gis ngeen ko noonu jëlaleen ma ko gis ngeen ko béjjën bi fu mu ko samp def ay déebam Wolof Njaay nee na li ne fang kenn du ko jeex lu dul dëgg du yàgg waaye àllu gii koo xam ne jàmbaar dëgg nga bu fekkente ne xaalis rek a la fi ba doo fi toog gon dëgg rek a sax toogi wóor loolu pepp la ñu koy wax dugub waaw mu ngi cee jot gars yi ñu toppal leen ko rek gis ngeen ko pepp yi fam ko sànni day jot sànni ko ci biir xorondong yi yëpp ci njabootam la bokk waaye tey moom lum ciy maye moom dinaa ci am moom mënumaa demee noonu de tey moom Alaaji Njoogu tey moom mënumaa demee noonu xaw ma nu mu demee nag waaye tey daal mënumaa demee nii moom gis ngeen ko dugub gaa ngi noonu fii nag ci ay njabootam la bokk ci ay raawaandoom la bokk ay kiramam gis ngeen ko ba mu ñëwee def ay tuuram sotti fi pepp xorondong gi génn
nag fii lay defee lépp nag secret gi yëpp fii la nekk nag. waaw sëñ bi seen. waaw. ziar nañ la lu bëri. ñu ngi lay delloo ziare. waaw fii suñu kër la. kër goo xamante dañ ko adopté. suñuy liggéeyal nit. boo xamante ne korte def ko jàpp. waaw sani korte. waaw. wala koo xamante ne dëmm moo nekk ak moom. wala koo xamante ne jinne moo nekk ak moom. fii lañ koy dindee. fii lañ koy dindee. fii lañ koy dindee. mais tey fii lañ lay sangate. barab bi day di barab bi dafa mel ni lépp loo mën di gis barab bii moo tax mënoo jóge fi nga nekk. moo tax mënumaa jóge. waaw moo ma denc fii tamit. moo tax tamit fële nga xam ne mooy njaga ñaa fa nga juddoo mënoo faa toog liggéey. déedéet. ah fii laay liggéey. di ñu orienté sama liggéey bi mu ma demee ba wuyu si ma ñu orienté ma fii lañ ma orienté. fii lañ la orienté. gon maanaam sa ñib si Pout gi du hasard. déedéet du hasard. du hasard looloo tax. est-ce que mën nga ñu cee mosal tuuti njaboot gi dégg la. waaw boo gisee ñu ñëw fii. fii lañ ñu orienté fii lañ ñu wax nañ leen fi toog liggéey. ba am na nag certain temps boo xam ne suñ ko fi amee mën nañoo dem fu ñu neex. lépp lu waay soxla tamit fii la ñu fekk si. Pout nga la leen di fekk si la ñuy fekk si. suñu aajo ñu déplacé wu mënuñoo am fenn ay fan te retourné waat ñu ñëwaat. dinañu déplacé nag wante bëriwul. suñu déplacé ci sous réseau bi lañ dugg comme Guinée Bissau Casamance wala Mali ñëwaat toog. Dakar ñaari fan ñetti fan ñu ñëwaat toog. te lu ñu yóbbu Dakar tamit déplacement lay doon yóbbante booy joxe par GP wala boog koo xam ne dafa bëgg ko dugal xul wa ñaari fan ñetti fan lu gën ngaa bëri lu weesu semaine ñu ñëwaat fii toog. ngeen ñëwaat fii. amul gon daal seen rawaandu daal mënu bëggul génn du yàgg. déedéet fii rek la leen yebal pour ngeen toog fii. moo tax ñu toog. waaw gon gars yi dégg ngeen ko ndaxte olof Njaay nee ne li ne fang kenn du ko jeex alu Pout ji ku fi toog du dëgg yaakaar naa doo fi yàgg to fii nag al bi bu guddee ay golo rek nga fiy dégg ak ay picc. keneen nekku fi maa fi nekk bu leen neexee tourné leen vidéo bi ñu xool garab yi. lépp àll la. waaw man kese maa fi nekk. leneen li ci toppaat mooy képp koo xamante ne da ngaa bëgg la samp. dañ koy defee ci xorondom. muy politique muy ci côté mbër muy leneen fii lañ koy defee. fii ngeen koy defee. fii lañ koy defee ci xorondom bi bu ñëwee fii dañ lay samp am na façon samp comme bii ma def nii am na sampam am na tamit façon samp boo xam ne ginaar bu xonk wala ginaar bu ñuul lañ koy liggéey am na façon samp boo xam ne béy bu xonk wala béy bu ñuul moom lañ koy liggéey. bu ci nekk dafa am charte bi nga xamante ne moom lay àndal. moom lay àndal. waaw lii daal mooy kër goo xam ne dañ ko adopté di liggéey ak moom lii nag moo ñu téye fii fu ñu mën dem tamit fii la ñuy ñëwaat. fii ngeen di ñëwaat. fii la ñuy ñëwaat. muy dëgg xorondom bi dañ ko adopté di liggéey ak moom xorondom boo gis tamit dafa am buuru xorondom. xorondom gu ne am na buuru xorondom. ndaxte buuru xorondom gi moom njaboot yi nga xam ne mooy xorondom bu sew bii di dox ñoom moom dugub ci. yaa ngi dégg. xorondom gu mag boo gis tamit dafa am jinne ju mu dëkkal jinne ji moom sàngara suñu raw xaan moom soow. gon maanaam li nga doon sotti ci butéel bi moo nekk sàngara gi. loolu jinne jee ko moom. jinne juy xorondom boo gis dafa dëkk ak jinne. jinne joo gis tamit dafa dëkk ak buuru xorondom. looloo war lii buuru xorondom jee ko moom. soow mi suñu rawaan moo ko moom. lii nii seen rawaan moo ko moom. waaw sangara si jinne jee ko moom. sangara si nga xam ne dafa dëkk ak xorondom. sangara si moo nekk nii ci butéel bi moom mooy li nga doon juur ci butéel bi. loolu leer na. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf loolu leer na gon gars yi ku bëgg a fekk Alaaji Njoogu Juuf borom ñaamar fekk ko fii nga xam ne mooy Pout xam ne foofu lay liggéeyee foofu lay defee léppam Pout nag toog fi yombul ndaxte ci alub njaay goo xam ne bu guddee picc ak ay golo rek ngay dégg ñu sab léegi xool leen garab bi nag xool leen al bi ni mu mel nga xam ne fii ay hectares yi hectares ngay seen garab bi neen ngay seen mango kese li fi nekk ci ay garab yoo xam ne raaxul mango sax bariwul mu nekk lu yéeme kon gaay yi xaar leen ñu Bakakak TV ngal ci reer di ngeen gis lépp. ndaxar nañ ko séeréer le ba nguufoor. lii mooy la ñuy wax nguufoor. ah lii de moom tur bi rek lay dégg. ndaxar nañ ko séeréer le ba nguufoor. alaaji de walu saytaane a ñaaja. alaaji am nga lu yoon xam ci in tamit mbooleem séeréer we. o xeeki o nanga jika paƴale. o fiɗele o jik tam. ko waɗa daal gasanga bo dawa paƴale. waɗa juɗɗo kane. so kaɓin nak o jem fo jem ɓaxto kane xaw marché arrière xaƴinte fuɗi bo doy bo fag. o gar ɗega paƴale cap so ɗeg ya ane muj tignam ki. o xeek teen o tew xate xatadak o koor xate xanar mu felonga wondo xiɗano ngino yeng wageno wotik
allah akubar ref kene nguufoor ah mooy lii mooy garab gi nii moom la ñuy wax nguufoor ah ah loolu leer na kii nii ten refu ndaxar nene o goona a teen ten refu leen fogum o ɓek in gulup le i a teen ndaxar nene ndene garab gi nag barki dem dugal naa ko ci kër groupe bi di ko laaj ndaxte boobu dama gis garab gi mu xaw maa jaaxal kii ci wàllu hémorroïde lay dox tamit bu fekkee wàllu hémorroïde bu la neexee jëlal xob yi nga togg ko ba mu ñor nga daal di def sotti ko ci siwo boo xam ne mën nga ci toog hémorroïde bi nga xam ne day génn bu dee buy génn la nga sotti ko ci siwo 5 litres nga xam mën nga toog nga vapeur bi dugg la ci kattanu yàlla ak mbaaxam doo ko def 3 4 fois te tàggoowoo ak hémorroïde bi génn bu fekkee bi nga xamante ne bu nekk ci biir la nga togg ko def ci tuuti xorom di ka naan da koy rey ci biir tamit reen yi dinaa ci may wàllu kattanu góor ci wàllu kattanu góor ci reenam yi reenu njadam dinaa ci may wàllu kattanu góor garab gi njadam moom la ñuy wax njadam waaw léegi bu fekkee reen yi la da nga koy gas nga togg ko ba mu ñor nga boole ko ak ñambi boo xam ne dañ ko xolli nga dugal ko ci biir togg ko ba mu ñor ngay seppi ñambi bi noonu di ko yëy boo bëggee nga naan ci ñi xam ne ci kattanu yàlla ak mbaaxam góor bu télé day yokku kattanu góor day yokku ndoxu góor te góor gu koy fax saxal doo télé jamais au plus allah akubar muy njàndam lu dul dëgg du yàgg loolu lii moo wër merci beaucoup ba beneen yoon jërëjëf waa baax jaajëf jërëjëf kontaan naa bu baax macha allah jërëjëf